solo dalal ak jàmm ci plateau bi itam mbokk yi am nañ fi ki nga xamante ni moo di Mouhamed Sambou moom Mouhamed moom moo nekk le président du grand mouvement pour la relève. Tout à l'heure on parlait de relève justement Mouhamed a ngi nii yor benn mouvement bu nga xamante ni ñu ngi ko duppee encore une fois de plus grand mouvement pour la relève. Mouhamed ñu ngi lay nuyu, c'est un plaisir ñu lay dalal ci plateau bi. C'est un plaisir partagé Aïcha, maa ngi lay nuyu di nuyu aussi ñu ma bokkal plateau yëpp di nuyu ñu ñuy seetaan yëpp. bon balaa boobu da nga may tuuti rek ma jaale xalif général xam di ko ñaanal yàlla na ko yaare àjjana yàlla na suuf sedd ci kawam waaw toute la umma islamique. ñuy waxtaane bu dee am nga kàddu yoo ci sànni ñu ngi lay déglu mais beneen bi ma lay interpeller aussi mooy situation actuelle ak tension yi nga xamante ni dund nañ ko récemment yow naka nga ko gisee ak ban appréciation nga ci am. waaw xanaa di njëkkee rek fi nga xamante ne ni fi ngeen daanale par rapport ak la communication ak la presse rôle bi moo am de façon générale. ñun jàngat bu ñu ci def moom mooy dañuy faral di wax ni par rapport ak lépp luy presse en quatrième pouvoir la au niveau des médias ak message yi nga xam ne dañ ko war a véhiculer pour la population. donc ñun ci suñu jàngat bu ñu def mooy dafa xamante ne ni formation bu ñu ko boo demee ba terminer sa cursus. bu commencer liggéey. tey lu ñu mën a sant yàlla Sénégal mooy am na une prolifération média yi loolu lu baax la mun nañu wax ni mun nañu natt ni foofu am na ci liberté d'expression comme ni ñu koy waxee waaye fu am prolifération de médias rek day bëri concurrence dafay bëri et ñun li nga xamante ne ni moom la ñu gis extérieur mooy day am yeneen kuréel yoo xamante ne ni à part la formation ak l'expérience bi nga xam ne ñu ngi ko dund ci kenn ku ci nekk maison bi nga nekk mais day am yeneen kuréel yoo xam ne dañuy def ay symposium ay pour di gën a ak di xool enjeu yi nga xamante ne ni moom moo nekk ci jamono ci wax ngeen ko fi réseaux sociaux yi wax ngeen fi information yi populisme bi lépp li nga xamante ne ni tey day permettre mu indi qualité ci liggéey bu ñuy def parce que volume bi baax na quantité bi tey boo xoolee ñun bu ñuy wax parce que man Luxembourg laa dëkk foofu laay liggéeyee mais dañuy ubbeeku ci li nga xamante ne moom moo xew ci Afrique wala moom moo xew ci monde bi mais dañuy faral di wax ni Sénégal dëkk la boo xamante ne ni dañ koy méngaleeg yenn saay ci yenn fànn yi surtout ci wàllu communication. dañ koy méngaleeg occidentaux yi parce que am na fi liberté boo xamante ne ni bu waay ubbi moo ko def facilement et mën na ci jàllale aussi ay messages am mais li ciy des. moom mooy kuréel yooyu nga xamante ni dinañ mën a yegg ci benn qualité ak tri bi nga xamante ne ni traitement d'information dinañ ko mën a def. moo tax ma ciy rafetlu responsabilité bi nga xamante ne ni jox sana mu koy doxal pour di gën a yeesal ni nga xamante ne ni métier bi noonu la nar a doxee waaw bu loolu waaw bu loolu weesoo par rapport ak suñu mouvement bi nga xam ne ni le grand mouvement la relève mouvement bi dinaa ci ñëw mais tension yi ñuy dund fan yi yéen waaw ngeen ko gis waaw tension bi ñu dañ koy ñaawlu parce que position bu ñu ci am mooy boo xoolee Pape wax na ko sànq 3 ans depuis 3 ans ñi ngi ci loo xamante ne ni benn procès bu lëmbee Sénégal yëpp et bu ñu sañoon ñu xool li nga xamante ne ni loolu la ñuy yàqal en terme économique ndax dëkk bi ñëpp xam nañ ni dafa metti sonn nañu mais à chaque fois bu ñu wootee dañuy gis ni kenn du génn activité yëpp ay taxaw donc loolu noonu nit ñi dañuy ragal a génn nit ñi dañuy ragal génn donc ce qui fait que dafay am benn recul économique pour le pays moo tax ñun duñ sañoon lii ñu vidé ko ñu mën a jàll ci leneen. d'accord léegi seen mouvement bi grand mouvement pour la relève kañ ngeen ko créé. le grand mouvement la relève ñu ngi ko créé en 2019 ñu amoon ci président bu tudd Mohamed Nabi Sow moom moo njëkk a exercer de 2019 jusqu'à 2021 man ma nekkoon ci vice-président ma jël man présidence bi depuis septembre 2021 donc actuellement man maa ko jiite et ñi ngi mën suñuy activité un peu partout au niveau du Sénégal et au niveau international. lan moo ko sabab lan moo ko tax a jóg mouvement bi. waaw ci loolu laa doon ñëw sànq parce que Pape dafa wax lu am solo. dafa wax lu am solo mooy relève boo xoolee parti traditionnel yi fi nekk yépp ci biir doo ko fa gis ñun Sénégal dañu am lu ñuy wax problème bu ñuy wax transmission mooy jiite parti yow nga nekk am responsabilité di doxal war ngaa mën a xalaat. yow boo fi jógee kan moo lay ñëw mu ut. waaw ñu def jàngat boobu nag gis ni néew na trop ci parti yi nga xamante ne ni mun nañu gis ni à travers leur leader seen doxalin
mën nañu am yaakaar ci xale yi nga xamante ne ni mën nañ ñëw jël réew mi pour doxal ko te à chaque fois dañuy gis loo xamante ne ni phénomène de politisation la bu ñu jëlee PDS sax amoon na génération du concret même parti socialiste amoon nañu aussi benn kuréel bu ñu tuddee woon relève mais phénomène de politisation day dem ba nga xam ne idéologie yi nga xamante ne ni ñoom yore nañ ko pour ñu mën ko teg donc ñun ñu ne comme loolu problème la ñun dañuy dëggal suñu bopp créer suñu mouvement wu bopp idéologie yi nga xam ne yore nañ ko ak position yi nga xamante ne yore nañ ko ñun ñu mën a demal suñu bopp. lan seen idéologie ak seen position ci politique. ñun suñu position mooy ñu nekk ci askan bi mooy lan dañu am li nga xam ne ni moom la ñu ciblé moom mooy jeunesse bi moom mooy famille moom mooy diaspora yi parce que gis nañ ni loolu mooy doolewu fu mu toll nii Sénégal moom mooy doolewu askan bi yëpp ñu ne jeunesse bi boo xoolee institution yi te tey jeunes yi ñoo fi ëpp bu fekkee famille ñu ngi ci dans le secteur informel lu ci gën a bëri tey boo xoolee économie du Sénégal y a plus de 99% yoo xam ne dañu ne ñu ngi ci dans le secteur informel mu nekk ay femmes yu jàmbaare mais kenn jàppalewu leen kenn amuñu accompagnement bi ci war waxuma nag phénomène de politisation encore une fois bi nga xam ne ni chaque fois bu élection ñëwee ñu xëpp xaalis ne ñu ngi jàppale famille ak yooyu ñu loolu intéressé wu ñu ce qu'on fait c'est la politique de développement mooy ñi nga xamante ne ni ñi ngi ci terrain bi di liggéey ubbi seen entreprise ñun ñu fekk si leen di leen jàppale di leen accompagner ci formation ak ci financement. parce que man bëgg naa ko poser benn question dama gis si bi Mohamed Samb invité bi. Samb ok président Samb. waaw Samb waxuma Assane de Mohamed Samb président du GMR grand mouvement pour la relève de F24 yow yaa F24. waaw loolu je pense que. rectification. waaw ñu bien war a def sûr la waaw ñun nekkuñu membre ci F24. li tax parce que tout simplement dañu gis ni au Sénégal. chaque fois bu problème amee dañuy dajaloo pour la circonstance. réel problème de fond ñu war a discuter ba ñu d'accord ko ba entériner ko ba tey day nekk précipitation ba tax na. kuréel yooyu boo ko déggee da ngay jàpp ni lii lu ñuy défendre ñun ci opposition bi la ñu nekk nëbbuñu ko mais ba tey ci li ñuy liggéey li nga xamante ne loolu la ñu war a d'accord ci point yi nga xamante ne dafa war a leer ñu ànd ci ñun ñëpp ñu signandoo ko xeexandoo mais F24 bu mu jógee ñëpp a dem ñu woote dialogue jaar ñii ñooy jaar ndale donc pour ñun déjà foofu am na problème. oui. donc lii problème bi moom mooy lan mooy est-ce que waxtaanee woon nañ ko avant pour xam ne ni ñun bu fekkee ne signé nañu charte yi dañuy jusqu'au bout parce que bu fekkee ne dañoo am engagement boo xam ne dañ ko signé ñi dem ba ci biir ñiy jaar ni ñiy jaar na le te dañu nekk ci politique opportunité la pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy adversaire bi ñu saisir ko. d'accord alors Cheikh. bon lu tax ma pose question F24 defoo ko si kon nekk yaa si def F24 bi. non fu mu jógee kon F24 bi. ben je sais pas. Peut-être. Bon en fait lu ma bëggoon wax rek. bon sur la question bon c'est juste une remarque kon yow bokk bëggoo bokk F24. non du question bëggu F24 pour le moment ñu ngi ci négociation. F24 kay fi mu ne nii c'est déjà établi. non c'est déjà établi mais ba tey ñu ngi wax ci dialogue bi. da ngay dem dialogue wala. waaw ñun on est pour le dialogue parce que jàpp nañ ni Sénégal. fu ñu toll tey institution yi ñu am dialogue bi moo ko def. te dialogue bi boo fay dem. war nga mën a am position ferme ni lii ak c'est vrai amoon na dialogue yi fi amoon yoo xamante ne ni yoo xam ne ni kenn respecté wu ko mais rien que pour l'histoire pour ñun pour un leader pour un parti dafa am yoo xamante ne ni dañu war a am plus de lucidité parce que tamit yow bu fekkee ne da nga nekk politique di contribuer dans la nation sa baat dafa war a feeñ à tout moment def nañ ko defuñu ko. loolu je pense que yow du sa ressort mais li sa ressort yow mooy nga wax sa position ak wax li nga xamante ne loolu nga yaakaar ni loolu. président lan mooy sa feuille de route actuellement. waaw ñun pour le moment ñu ngi def ay tournée en fait parce que dañu dëgmal benn programme boo xamante ne ni dafa aju ci 16 axes yi dañ ko diviser en 3 pôles parce que lu ñu jàpp mooy l'humanisme le capital humain. mooy loo xamante ne ni mën na transformer mën na changer. Vous n'êtes pas les premiers à me dire ça. C'est vrai et loolu moo tax liggéey bi gën a metti parce que ñi koy wax en général doo gis ne de façon concrète ñu ngi koy appliquer
parce que dafa war a am benn suivi dañ ko war a def ci benn diir ñun nag xaaruñu campagne pour nekk ci li ñu ma wax sànq mooy 16 axes yi nga xamante ne am nañ ko mooy le capital humain aju ci premier point bi mooy santé éducation culture après ñu dugal ci li nga xamante ne moo lay réforme toutes les réformes yi nga xamante ne day dem ci transport ci institution ci sécurité ci défense après ñu dolli ci beneen pôle mooy pôle bu mujj bi moom mooy développement buy aju ci lépp luy finance entrepreneuriat industrialisation ak urbanisme ak logement donc li tax ñu def loolu c'est parce que dañu def benn jàngat par rapport ak contexte actuel fii Sénégal wax naa ko sànq au niveau économique luy suñu principal problème c'est la productivité maanaam ci rapport ak statistiques yi nga xamante ne joxe nañ ko mi ngi toll ci benn pourcentage de 18%. De façon simple sur 8 heures ñun sénégalais yi lu ñu wax mooy 1h40 lañ ciy liggéey moins de 2 heures xam nga loolu problématique la pour réew bi nga xamante ne ni dañu nekk dans un pays émergent. beneen bi moom mooy le taux bi nga xamante ne ni mooy ñi nekk ci secteur informel bi. il y a plus de 99%. 1% yi kese ñoom ñoo xam ñi nga xamante dañ leen formaliser te état bi mën a jëfandikoo mën a jëw ci ñoom mooy taxes yi ñuy wax ak fiscalité beeg yooyu waaye chiffres yooyu ce sont des chiffres officiels. yi nekk ci direction statistique qui ne reflètent pas réalité yi nga xamante ne moom moo nekk sur le terrain. Parce que sur le terrain wax naa ko fi sànq am na kuréel yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci domaine coiffure ci domaine artisanat ci domaine culture ak yeneen mais dañu nekk ci des secteurs informels ñooñu dañ leen war a formaliser te ñun suñu politique moom mooy 99% yooyu noonu ñu jéem ko wàññi le maximum possible et luy indi loolu il faut que ñu jël nit ñoo xamante ne ni ñoom ñoo yelloo pour mën a accompagner processus yooyu parce que Sénégal dafa bëri agence bëri direction te kenn du ci def liggéeyam bu ci war li ñuy def moom mooy dañuy ñëw xëpp xaalis seddoo xaalis ku ne dem sa yoon et diagnostic boobu lañ ci am alors que liggéey boobu dafa nekk benn liggéey boo xamante ni dafa war def 3 ans 5 ans 10 ans lu ñuy planifier la lu ñuy organiser la lépp ci discipline te ñun loolu la ñu gis ni loolu moo manqué moo tax ñun ñu dem à la base di waxtaan ak di def ay tournées. Est-ce que le mouvement est représenté ci département yi au Sénégal. ci liggéey pour le moment ñun en fait on a fait une cartographie boo xamante ni c'est sur 5 zones. Ok centre est nord et sud. et ci zone yooyu noonu am nañ ci ay coordinateurs yoo xamante ni ñoom ils font le travail pour tas ko ci au niveau régional donc on est pour le moment ñu ngi ci centre ñu ngi ci ouest ñu ngi ci sud et ñu ngi liggéey pour l'est pour le moment. D'accord. mais sànq dama la dégg si commencement bi nga ne yow Luxembourg nga dëkk foofu ngay liggéey mais jàpp nga ne ku dëkk Luxembourg di fa liggéey war na mën a ñëw Sénégal lii mooy dox fii li doxul loolu amul contradiction. dinaa ci ñëw parce que c'est la question qu'on me pose tout le temps. kon y a problème. non xaaral rek ba mais ma tontu. allez-y ma poser question mais ma tontu. voilà donc ñun Luxembourg lañu nekk mais man je suis depuis plus de 10 ans maa ngi liggéey en partenariat des projets de développement avec le Sénégal ñu ngi jiite ay associations on a fait des œuvres caritatives fii au niveau du Sénégal suñu tànk di fi jóge ça fait depuis janvier ça fait 4 mois maa ngi fi. mais ci biir depuis 4 mois yooyu noonu ñëw naa fi 4 fois donc yoo xamante ni def naa fi plus de 2 semaines te yu may ñëw fii nii yëpp ci àll bi laay nekk dem nañu Diourbel dem nañu Touba dem nañu Sicap Diamaguène démb ñu ngi woon côté Nord Foire dem nañu Casamance on a fait le tour on a fait le tour de la Casamance def nañu Ziguinchor Bignona dem nañu ci marché beaucoup fi nga xamante ne y a une forte concentration de femmes qui travaillent et ñi nga xamante ne ñooñu dañu soxla dimbal dañu soxla ku leen accompagner et ci liggéey boobu la ñu nekk moo tax saawaay di wax mooy avec la digitalisation avec la digitalisation phénomène boobu noonu dafa wàññeeku parce que mën nga toog fële digitalisation bi tey mën nañu permettre ñun ñu travers et am nañu ay représentants. yoo xamante ne aller rencontrer les gens c'est pas. oui mais loolu la pour le moment. mais digitalisation. waaw mais digitalisation ça aide aussi. parce que tamit quelque part au niveau. mën nga nekk fële xam li xew fii en même temps
booy politique aussi foog nga wàcc à la base. waaw ça aussi c'est vrai ça aussi c'est vrai mais nekk si ordinateur bi Skype xaw ma lan di def say programme loolu. non loolu dama ci ànd ak yow dama ci ànd ak yow te boo xoolee la plupart de l'opposition loolu la ñuy def Facebook la ñuy def la ñuy seen live la ñuy def di véhiculer seen message mais man je suis sur le terrain à chaque fois que je suis à Dakar. néew ma ci Facebook yi maa ngi ci tali bi te ñu may seetaan xam nañ. li ma lay laaj dama am 2 questions peut-être on va terminer dans moins de 5 minutes première question bi mooy yaa ngi naan da ngeen rencontrer des femmes pour les aider yéen est-ce que vous avez les moyens nit yi wala dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen jàppale. waaw xam nga lépp loo gis rek xalaat la lépp loo gis rek c'est pas parce que tey dañu yore ay milliards que mënuñu dimbali nit ñi état bi daf fi teg ay kuréel. am na ay kuréel yu fi nekk. waaw am na ay ONG yu fi nekk. oui. mais sensibilisation bi mooy des. femmes yooyu bu ñu leen approché la plupart du temps dañ leen di defal benn questionnaire ñan ngeen di liggéeyal ñan ñoo leen di accompagner mais souvent ñoom ñëpp dañ lay wax kenn donc on se dit institution yi ñu fi teg ñoom finalement la. ngeen montrer leen le chemin. on leur montre le chemin. d'accord ñi nga xamante ne ni dañu bëgg ñu accompagner sur le plan de la formalisation ñu accompagner leen. d'accord. léegi beneen bi mooy mouvement bi su ma juumul yaa ngi ne yéen a ko créé depuis 2019 ba 2023 ci lan ngeen sukkandiku pour natt c'est-à-dire ban baromètre ngeen mën a nattee seen bopp bi ngeen tàmbalee ak léegi. waaw mën naa wax ne ni 2019 ba 2021 c'était une phase vraiment de réflexion mais ñu ngi officialiser mouvement bi en 2022 ci la ñu commencé déployer suñuy activité ak animation politique. D'accord. et baromètre bi ngay wax mooy rencontre yi nga xam ne ñu ngi koy def. mooy rentrée politique yi nga xam ne def nañ ko Rufisque Tëngéej def nañ ko Casamance def nañ ko Diourbel bu yàggul def nañ ko benn à l'international au niveau de Bruxelles et ñooñu ñëpp bu ñu demee foofu noonu dañuy wàcc sur le terrain xool li nga xamante ni ñoom ci activités yi ñu nekk mooy yu ma sànq et fu mu toll nii ñu ngi liggéey ku bépp kuréel boo xam ne fédération la jëmale ko ci entrepreneur. pour nos invités. Kan moo leen représenté chez moi et quels sont vos projets en Casamance. suñuy projet en Casamance du dara leneen lu dul au niveau de l'agriculture foofu noonu nga xamante ne ni jàpp nañ ni tey moom moo mën a indi le nombre d'emplois bu réew mi soxla pour ñu mën a yegg ci des phases d'émergence donc l'évaluation qu'on est en train de faire au niveau de c'est de voir sur chaque pôle fi nga xamante ne ni foofu mën nañ fa indi au moins ay jumtukaay yoo xamante ne ni dina mën a permettre ñu mécaniser l'agriculture parce que ba léegi nii c'est rudimentaire et que ñooñu dañuy soxla ay outils et war nañ mën a am ay partenariats yu ñu mën a permettre ñoom ñu mën a. D'accord. Assane. ba samedi incha allah. ba samedi mais juste un plaidoyer boo xam ne dañ koy def rek. mu jëm déjà ci tasum xibaar fii ci Sénégal. dañuy wax code de la presse président code de la presse appliqué dugal nañ ko mais code de la presse des na ay décret d'application yoo xam ne ba léegi des na yoo xam ne président da ko war a liggéeyee ngir ñu ma dox beneen bi mooy journaliste carte nationale de presse ngay yor soo ma mayee ma génnee ko rek pour montrer ça à nos forces de défense et de sécurité yaakaar naa ne xam nañ ko sax lii mooy li xam ne moom mooy mandargaal ne diw liggéey katam mooy taskatu xibaar lii ak itam li jëm ci Chili yi xam nga ne lii solution la. jàpp naa ne premier pas la ci solution. pas la parce que dëkk bi foo mënti nekk ak àdduna fu mu mënti nekk da nga am carte boo xam ne mooy firndeel na diw ci lii. man am naa benn collègue boo xam ne daf ko takk autour du ñu brutaliser ko. metti nañu wax nañ ko takk deri na leen waroo leen ko def. on le fait et on leur dit tout le temps ça ñun ak ñoom warul nekk benn certaine animosité kon nañ ñu jàppale ci liggéey bi. am na point boo xamante ni dama ko fàtte nga baal ma. bëggoon naa nga àddu ci. muy arrestation yi nga xamante ci loolu laa bëggoon tëj gis nga ndem si yàlla Mame Less Camara ci dernier rencontre yi xam ne moom partenaire privilégié la woon jeune reporter ndax da doon wax ne seen ay doomam ak i sëtam ak i raqam ñoo fa nekk am na loo xam ne da ko doon wax mu ni journaliste amul benn loi boo xam ne da koy respecter lu dul tribunal des pairs maanaam say pairs li xam ne dañ ko def muy sa charte éthique ak déontologie boobu noonu suñ ko taxawalee ne diw lii la te dañ nguur dafa jël code de la presse dugal ci lii di correct mu nekk bon donc ab moo nekk suñu tribunal ñun mooy suñu tribunal balaa ngaa jël nit ne da nga koy yóbbu ci kanamu kaso ga wala da nga koy yóbbu ko correct su defee liggéeyam ci nu mu waree kooku journaliste bi suñu deful ndànk mën naa ñàkk kay itam jërëjëf ñu jaajëfal la bu baax a baax président de dernier mot
wala xanaa di woo bépp Sénégal yëpp pour wax leen ni le grand mouvement La Relève dafa taxaw pour relever tous les défis waaw le défi de. tous les défis. président défi yi bëri na. waaw xam nañ ne bëri na mais loolu ñu tax a jóg te bu ci njëkk moom moo ñu jéem a xool naka la ñuy renforcer l'éducation. changer le système les mentalités et ñu aaju ci li nga xamante ne ni moom mooy développement. président bon vent ñu ngi lay souhaiter vraiment le meilleur pour la suite xam naa ni dinañ la dalalaat ci yeneen instance ndax nag ñu ngi jëm ci li nga xamante ni moo di les élections présidentielles 2024. te ñu ngi yaakaar ni que man may ñëw yaakaar ni que di ngeen am foo leen làqu wala foo leen kii par rapport ak programme bi. waaw incha allah te loolu vraiment dañuy ñaax pour que la presse aussi ñu jox ñu opportunité ñu mën a ñëw exposer projet yi nga xamante ne moom la ñu